bismillah ñi yaakaar ne day élection yi dana yomb ci président Macky Sall day ñi ngi koy nax ñi naan ko fii nooy na ma ne la ñi ngi koy nax terminé yéene kaay ne opposition bi day waaw daal dinañuy jig nag safara jaanama kay la ñu dig président Macky Sall mi lay la ilaha illallah ma ne la gis nga weer wi day waaw janvier du nekk loo xam ne lu sedd kon ci président Macky Sall lay nekk déedéet ak nguuram tàng lool kay ndaxte nag ginnaaw jàngalekat yi day waaw syndicat yi ak seeni menace waaw ma ne la jàppal nag plateforme bi initiative ngir nag ay élection kon leer nañ waaw daal dinañuy xam le ne kon danañu organiser kon benn ndoxu ñaxtu dee njeextalug weeruk janvier bii di dikk la maa la ko wax ma ne la Mamadou Diop Decroix ak ñamu àndal nee nañu ginnaaw Ndakaaru Njaay jël Diop day danañu wër nag département yi nga xam ne ñoom noo nekk ci Sénégal gi daje kon ak askanu Sénégal gi ak sax sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew di ca sodaaba Mamadou Lamine Diallo ñoom yamuñ ca tribune yéene kaay waaw daal dinañuy dëggal ne tey la ñu gën a ànd ak détermination day ngir xeex ngir ay élection yoo xam ne day yu leer lay ne maanaam élection yi daal mel comme nam doon melaat nag jaar yoon sell lool leer nañ ba mel ni mi di barke Rasulullaay boobu sénégalais yi wootee day la ñu woote waaw ñu daal di leen koy delloo mbir ma nag ànd kaaraange tribune yéene kaay ne en tout cas opposition ba day waaw juróom-ñetti poñ la njëkk na ca taabalu président Macky Sall mele ak nguuram ga poñ bu njëkk ba day mooy séddale carte yi la ñu bëgg mu leer nañ carte électeurs yi waaw waaye itam liste électorale yi day mbir mën a leer ba ci bureau de vote ja sax nag laa lay wax gën a sori weeru juillet 2018 la ñu ko bëgg ñaareelu point ba mooy benn audit boo xam ne kon indépendant ci processus électoral ba ñetteelu point ba mooy ñu taxawal benn code électoral ngir wàllum sàcc ak njujaay day dootul amati na kon ci wàllum élection ñeenteel ba mooy militaires yi ak civils yi day waru ñoo bokk bis ak boo xam ne la ñuy voté loolay dëgg bu ko defee nag ordre de mission yi nga xam ne kon nañu koy joxe ni gerte caaf mbir ma dakk foo tourné gis ordre de mission juróomeelu point ba mooy duma gi nga xam ne nag maanaam kon ñu ngi koy duma nag opposition bi répression bi waaye tamit justice bi nga xam ne kon nañu koy jël di ko utiliser instrumentalisation de la justice di ko jëfandikoo ngir éliminer kon ay candidat ci élection présidentielle yi di dikk juróom benn poñ ba mooy ñu taxawal benn commission boo xam ne day mooy arbitré opposition ba nguur ga ak société civile ba ñëppay na ca biir ngir mu say toog réguler parce que gis nga Sénat bi ma ne la wàcce na yoonam yàgg na juróom-ñetti poñ ba mooy ñu jël ay atekat di ay juges yoo xam ne day dañoo moom seen bopp indépendant uute conseil constitutionnel bi ci joxe kon résultat ya cay résultat ya réew mi quotidien en tout cas opposition ba day waaw ñooy fixé nag les règles du jeu ni mbir mi demee waaw laas opposition ba day waaw nee nañu danañu génn ci mbedd mi laa lay wax ni la dee ci weeru janvier yaa jum wala maa jum ma ne loolu am ca jamono joo xam ne nag opposition baa ngay daje day l'observateur nee na gouvernement ba day la Mimi Touré wax ñoom dañoo jaar ne wax leneen il se démarque de Mimi de maa la ko wax Mimi moo mais libération yéene kaay nee na ñaari téeméer ci ay milliards la wax de waaw waaye gouvernement bi day téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci ay milliards kon la wax Le Soleil yéene kaay ne dolli ca dara téeméer ak juróom fukk ak ñaar yu toftal kon juróom-ñeenti milliards la wax te nag liggéey baa ngay continuer ba léegi ne de maa la ko wax Le Quotidien yéene kaay ne Mimi Touré day waaw ñaari téeméer ci ay milliards la wax gouvernement ba ne téeméer ak juróom fukk ak ñaar ci ay milliards yu tëgës lëf dañoo weddi Mimi de waaye weddi gu ànd ak yar un démenti diplomatique laaste werante bi nga xam ne day am na ca alal jooje ca traque ba bien mal acquis waaw gouvernement bi day dugg na ca pecc ma peccum justice bi day jar naa waxtaane de Sud Quotidien moom lañ doon waxtaane maanaam indépendance ak justice ba waaw ak nees def nag ba njiitu réew mi ci boppam waaw daal di génn ca conseil supérieur de la magistrature waaye waxtaan wa day juboo amu ca de déedéet footballum dof la de corner ñu ne penalty hors-jeu ñu ne bii Souleymane Teliko mi jiite kuréel gi njaboote nag magistrat yi day waaw ci enquête yéene kaay nee na ku nekk dañ laa war a jox la nga yayool mérite loolay dëgg jël ñoo xam ne jomb nañoo def yenn yax waaye tamit jël ñaxarañ compétent maître Doudou Ndoye ne xanaa xamoo doole ji procureur yi la waaye du atekat yi di juge déedéet Souleymane Teliko ci Le Quotidien yéene kaay nee na ñaata atekat yi ñaata magistrat la ñu jaxatee kon seenu carrière te defuñu dara lu dul ate yoon dong nga leen yóbbee loolee maître Assane Dioma Ndiaye ne xanaa xamoo ne justice su Sénégal bi waaw nekkatul royukaay léegi ci Afrique mar day taali waaye maître Assane Dioma Ndiaye ne kay ci laas yéene kaay nee na bépp atekat boo xam ne ate nga loo xam ne day neexul nguur gi waaw yow moom jàppal ne affecté nañ la moom ca saasa mar day taali ndaxte nguur gi pouvoir politique bi waaw dafa war a génnee loxoom na ci wàllum justice bi le di leen instrumentaliser ndax ay mbirum politique loolu moo dul yoon cay politiciens yi le laaste kilifay man koo taxaw Sénégal day waaw daal dinañuy woote de ngir atew Khalifa Sall bi le 3 janvier bii di ñëw Alaaji Malick Gakou ne maa ngi woo sama militant ak sama soppe yëpp ñu jóg leen taxaw xeex wàllum droit njiital grand parti Malick Gakou yemu ca ndaxte nee na parce que Macky Sall mi dara nekkul yéeneem lu dul éliminer Khalifa Sall ci élection présidentielle yi rek kese ndaw yi bokk ci parti socialiste day te ñu ànd ak Khalifa waaw nee nañu xel xalaatu ko sax congrès sans débat loolu moom du fi am moom seen jàkkaarloog ñi ànd ak Ousmane Tanor Dieng ma ne congrès sans débat du fi am Bamba Mbow fekkee ma ci boole ci l'observateur nee na ñi dee 2019 waaw Macky rek Macky ba faw l'observateur ne
waa Sénélec day ngir financer seeni projet waaw ña ngay wër de fanweeri milliards yaay la waa kër Amadou Makhtar Cissé yoo yee nee ma Sénélec nee nañu fii ak 2020 day courant bi dana wàññeeku alhamdulilah libération yéene kaay ne Boko Haram day am na benn doomu Sénégal boo xam ne jigéen la ma nga ca biir Maïmouna El waaw mooy ñetteelu Matar Joxaane bi la ilaha illallah la ko ci yéene kaay ne George Weah day fal nañ ko président de la République bu Libéria ñaw Ali Baba Koumanaar footballeur la woon de daan football ca équipe nationale ba ma ne la téeméer boo jël juróom benn fukk ak benn ak genn wàll ko batal 61,5% yéene kaay ma jambal jaa ngi ne de Mr George à Mr Président way sam suñu président bi day ñun moom dafa soj laaste soj mi nga xam ne moom moo lëmbe réew mi day dal na ci suñu kaw président laa la wax président Macky Sall kay démb moo ko xamle ca ndajewu grand prix du chef de l'État pour l'enseignant waaw Macky Sall dani ngeen jéggal ma de mais soj mi ma laal soj mi nekk ci biir réew mi yëpp moo ma laal même bu dee sama médecin sax def na kéemtalaay kattanam mais soj mi laal na ma man Macky alaaji buur dafa am buur tamit am ku xamul fi may waxe nga laaj Firawna wala nga laaj Namrud kooku moom yoo moo ko wàccee yoo moustique boo paree ma ne la alaaji tëjal